mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu sang suñu sëriñ bi maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ñaanal yàlla di ñaan mu yàgg fi lool te wër di ñaan mu yàgg fi lool te wër di ñaan mu yàgg fi lool te wër ndax jeexatalu liggéeyam moo feeñ fii man depuis avant ñu nodd tisbaar maa ngi toog fii depuis balaa ñu nodd tisbaar maa ngi toog fii waaye maa ngi ubbi sama bët di xool yar gu mat sëkk am na kenn ku ma ko wax ci ñoom ma ne yar gu mat sëkk laa gis ci xale yi ñu ngi bale ñu ngi fom ku sànni bët for dugal si mbuus dugal boo xooleen seen kanam yi sax mu leer na leer gis ne seen xol yi mooy feeñ ci kanam yi loolu nag fokk ñu jàpp sa loxo fokk koo xam ne yàlla pare si moom defar ko mu téye sa loxo yow kenn condom xëy na mën nga ci àgg mais nag Ousseynou mii ni mel fokk ñu téye sa loxo di la wamat bu ne la yaa ngoog sa borom a ngoog te loolu la maa ngi nii yore beeke accident bu métti ci laa jaar diiru la ëpp fukki fan ak juróom Ousseynou daanaka bàyyi liggéeyam ñëw toog hôpital entre urgence et réanimation lal basangam toogum fu ñu bindee ordonnance mu fëkk ko dem pharmacie moom lu dul loolu sax moom noonu la mel noonu la ko yàlla bindee buggu la gis doomu aadama bu sëngéem gis sa kanam xool sa kanam triste buggu la gis loolu nag ma xam bu rëy ma xam bu kawee ngi noonu si doomu aadama yàlla ni mu fonkee doomi aadama nga mun a def ci sa xol bi cofeel gu mel noonu ba koo xam ak koo xamul moo ci yem nag micro bi ma téye di seede kenn mën naa téye micro seede man su ma waxee ma daanaka mën naa wax ne waxal naa ñëpp amul kenn koo xamee ne mucc nga ci lii Ousseynou di làmb poosam defal wala sax kanamam gu yëwén rek bu lewet loolu moo jeexital ci ñi ma gis chaque tisbaar maa ngi nii loolu laa gis ci ñii kon nag sëñ bi jërëjëfati te ngan gii yàlla bu mu yem ci tey yàlla na nga ba at bu jot nga ñëw parce que fi may tëjee mooy nekk lii dafa niroog ndax démb mooy tey dafa niroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee gane ji benn saxaaba ba mu demee gane ji ko ñooñu kontaan ba waa ji jàpp benn gàtt rendi defar ko oo jabar ne ko defaral gàtt bi ñaari doom ñu ngi doon gis yëf yi kenn ki ne morom ki ay kay ma wax la ni sama papa ni mu defoon gàtt bi ne ko teqi rendi wallaahi mu tiit daw dugg ci fuur bi ñuy wër gisuñ waa ji génn jëkkër ji génn ndaw si gis na li xew waaye xam nga góor mooy defal jigéen waaye fii jigéen ji moo defal góor gi ne ko nag sa kanam bu ci feeñal ne sax lii xew na bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ci sa kanam sax ne lii feeñ na mu defal ko mu defar ba pare boo war a añ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw ana seen doom yi dem kenn du lekk bàyyi sa doom kenn ki def semblant rek génn ci biti xool ko dellu si waat ne xam naa daane si morom yi dafa góor gi tamit jóg dem def semblant dellu si waat xam na lépp sallallahu alayhi wa sallam xam na lépp rek mu génn ne kenn du lekk bàyyi sa doom dem fañ leen muur mu fëgg leen rek ñu jëf sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom wallahi mu jóg ndax jàngat bi ñuy jàngee ci dars moobu mooy am dal en général góor mooy defal jigéen mais jigéen ju amee dal noonu loolu boo koy wax sax di naan est-ce que loolu lu mën a nekk la et pourtant ci sooratu Fath ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sahabaam yi ne dañoo dem aji Màkka ñu toroxal yu méttee métti te yàlla wàccee aaya muy sooratu Fath ne huwa allazi anzala sakinata fi qulubil muminin li yazdaadoo imanan maa imanihim moo def sakina mooy xel mu dal maa ko def ci seen xol ngir lan ngir seen iman gën a jëm si kan ngir seen amaan yokku ci seen kaw ndaw soosu amoon na iman de waaye ba ñuy añ yonent bi génn rek dem fañ muur xale mu làmbaleen ñu jóg ñu delloo leen seen roxo ñu jóg amoon na iman de waaye iman bi gën naa yokk sëriñ bi sallallahu jërëjëfati li ma gis fii ku ne war na ko roy maa ngi koy wax kenn ci ñoom ma ne lii ngeen di def lii nii moom ku ne war na ko roy dars bu rëy ngeen jàngale ku ngeen gis bu ngeen koo taf ko ci seen xol
kii lim ma defal mënu ma ko ni ñàkk wax ba maa ngi jéggalu parce que bi may ñëw dañ maa yëpp ne ma bu fa xaabaabal nag bul fa jël parole dangaa gaaw a dangaa gaaw a xaabaabal jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ bi képp ku fi ñëw yàlla booy ñibbi yàlla boo ñibbee sa aajo yëpp faju toog ak jëmm ji rek di xool kanamam gi rek faju aajal même bu waxul di xool kanam gu sell gi rek faju aajal alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf maa ngi yem fii